الحمد لله ذي العزة والجبروت حاكم الملك والملكوت الذي لا يوصف بالنعوت ولا يلحقه الصمود وليس من أوصافه السكوت والصلاة والسلام على مبعوثه المختار وآل بيته الأخيار وصحابته المهاجرين والأنصار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم البرزق المختوم ممد جميع الأولياء من الأزل إلى الأبد خاتم أولياء الرحمن أبي العباس أحمد التجاني وعن سائر خلفائه ومقدميه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين gannaaw ba ñu sante yàlla buur bu màgg bu tedd bu mat bi ñu bind ci matadi ñu jaamu ko ci matadi gi mu fay ñu ci matam ñu tooñ ko ngir matadi mu jéggal ñu ngir matam buur bi waral ci ñun farate yoo xam ne taxawee farate di jur ci ñun njariñ ñu sàggane ko mu gëmm ko ba njariñee egsi ci ñun buur bi ñu tere tooñ yoo xam ne dëkk ca tooñ ya day jur ci nit ki alkande ñu dëkk di ko tooñ mu gëmm ko ba alkande yi egsiwul ci ñun di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi gën ñépp tax ñu am cërub gën ñépp di yeesal suñu jokkuwaay ci Seydil Haaji Malick mi ñu jële ci ceddoog réer indi ñu ci diineeg tariqa Seydil Haaji Malick mi ñu jële ci bakkan ak bànneexu bakkan indi ñu ci topp ak xàmmee Seydil Haaji Malick mi ñu jële ci aada ki caaxaan indi ñu ci sunna ak tasawuf Seydil Haaji Malick mi ñu nangoo ci loxo àdduna ak iblis teg ñu ci loxo yàlla ak yonent bi kon la shakka bi anna al Haaji Malick si xalifatullahi wa xalifatu rasulihi fil ardi moo tax Paul Martini ce marabout doit être à l'heure actuelle le cheikh le plus important le plus instruit de la colonie comme il en est le plus lettré et le plus sympathique ma ni Seydil Haaji Malick si moo jàngal réew mi jubal leen jubbanti leen jóor fi jàkka yeeg jumaa yi ba ñu ni xas ba foo ni jàkkaarloog jàkka wala jumaa ñuy wasifa subaak ngoon hadrata jumaa allah ji riir kon Sénégal loxo maam as ci biir lu ko mooy gaal gi du bouger jaaraama Seydil Haaji Malick di yeesal suñu jokkuwaay suñu wéeruwaay ci borom bone kaare bu tedd bu taaru bu yëkkatiku bu yiw bu sell bi siiw bi ceeg mat geeg maandu geeg muñ gu rafet geeg màgg geeg mucc ci toogal baayam 22 ba 57 toog ci seesu xilaafa gi jàkkaarloog nooni baayam noonu diineeg nooni boppam ku ñëw mbay jàggi la ruur ba kenn ruurul li fi Maodo bàyyi Babacar Si toog bakkan song ko bànneexu bakkan song ko iblis ak seytaane mu yëkkati ba ci kaw dóor ci suuf kon Seydi Aboubacar daan na Aboubacar danga seddele lolo Seydi Aboubacar danga seddele lolo Seydi Aboubacar danga seddele lolo Seydi Aboubacar danga seddele lolo ku la jéggi xel loola bu la nee jàkk xam ni mbay yaay ki fi yor leeri Maodo si daan nga seede leen loolo e ku sopp sëñ Babacar defal nii daan nga seede leen loolo
lu ko waay waxit muy dégg lu ko waay def mu bàyyi laak maalikil mulki mooy lif jaam ñi seede leen loolo Seydi Abubakar daan nga seede leen loolo kii mooy kutubul xaafiqayni kutubul xaafiqayni kutubul xaafiqayni ana soppi Sëñ Babacar kutubul xaafiqayni قطب الخافقين قطب الخافقين ودر بين أندل قطب الخافقين قطب الخافقين بين المشرق والمغرب ميزه آل فراسي بنكو كيسو ميسين كيسالو nanu ndaw ne yaa yor xilaafa gi yónnee nanu ndaw ne jóg leen ñu màggal góor gi yónnee nanu ndaw ne nee nu jëlal sooyo yónnee nanu ndaw ne nee nu bëre والسادة الغر أتينا إمام المرشدين أبا بكر وإنني قد كنت من أهل الدرى وجدناه في سر وإنني أمين مراعيا أهل الدرى يقيا وفي أعمال قائد الخير سيد بابكر ري أندري ري أندري سرين بابكر واو jërëjëf Pape Malick Hadji Malick léegi nag Pape Malick Cheikh Tidiane Alxaaji Duudu ni ma ko bëggee mooy noonu bu leen mosori fu ma laal rek ngeen yëg ci seen bopp rek dem leen dama wax ne ñii fi toog ñépp dama wax ni ñii fi toog ñépp ku ci nekk lenn nga soxla mooy ku la jokkale ci yàlla ma ni ñi fi toog ñépp ku ci nekk li nga soxla mooy ku la branché leer yu jóge ci yàlla waaye ñi fi toog ñépp li leen fi indi mooy ku leen orienté ci ay jikko ak ragal yàlla ba ñu mën a dellu ci seen borom intahu ila nihayatikum wa inna ila rabbikal muntaha waaye sëñ Abbas Sall nee na yoon yi jëm ci yàlla bëri na waaye sëñ Abbas nee na yoon bi ci gën a gaaw gën cee efficace mooy sëñ Babacar Sy sëñ Abbas ñu ni ko bindal mu ne xayrul wasilati lil maahi ay ilal maahi wa xaaliqi ñu ni ko sëriñ Abbas kuy sëñ Babacar mu ni badru duja te li ci gën a neex mooy wa uqudul ahdi waa fiha sëñ Abbas nee na xayrul masilati nee na yoon yi jëm ci yàlla bi ci gën a efficace mooy sëñ Babacar Sy moo tax sëñ Babacar daan na wax ne defar nit ba mu yegg ci yàlla ak tibb ci suuf si laa yemale ndax tijj bi ci suuf si di nga sëgg-sëggi waaye sëñ Babacar bu lay defar du sëgg dalay xool nazratun moo tax maam Habib ni ko man comprendre naa unzur ilayya bi ayni rahmatin sayyidi wal baabu fiikum yaa imam zamani mu ni ko neexul ba neexul yow sëñ Babacar Sy yaay ki nga xamante ni yaay jiite jamono moo tax sëñ Babacar Sy amul luy jóge ci yàlla di jëm mu jóge ci jaam yi jëm ci kaw lu dul ba ci loxoom lay jaar ndax alxutbu fa ma wasala ila alxalqi min alxaqi shey'un kainun ma kaana illa bi xukmi alxutbi wa tawliyatihi wa niyabati alxaqi fi zalika sëñ Babacar Sy ne allahuma bu jóge ci suuf jëm ci kaw dinaa ko vérifier man Babacar Sy bu dee njariñ ci jaam yi ma bàyyi mu dem bu dul njariñ ma téye ko te yàlla du ma wax pourquoi moo tax dem na ba mujj dundam du ñaan ñu ni ko Babacar Sy ñaanatoo mu ni koo xam ne lu mu xalaat yàlla def ko di ko ñaan bokk na ci gàtt xel moo tax bone carême ba pointure bi 55 la 55 mooy mujib mooy yàlla miy wuy ñaan yi moo tax sëñ Babacar Sy lu mu ñaan rek yàlla nangu ko moom sëñ Babacar Sy nu la gis am na taala mbay sol dul bone carême fonk wëlëre ci mbay la ndax kat fal ahdu mas'ulo
تدي ñaanal xalifa Mbaye fi nekkoon moo yoroon xilaafa ji bootoon njaboot gi Maodo si bootoon wallaay Maam Mbay Si nee na suma doonoon doomi kañ sax man duma tee doon xalifa Maodo duma tee doon xalifa Cheikh mi ma doyloo teddi ñaanal e loxo ci borom boole kaay mi fi nekkoon moo yoroon xilaafa gi bootoon njaboot gi Maodo si bootoon xale yi Ndar géej gi judd ci ginnaaw Mbay gisuñu Mbay te Mbay la ñu gëm xale ba ci xel mooy maama pour yàlla moo ko jagle Serigne Abbas ni dama wax ni ñi fi toog ñépp dañoo soxla ku leen branché leer yu jóge ci yàlla Serigne Abbas ni Badru Duja nee na weer wu feeñ ci kukku gis nga weer wu feeñ bëccëg leer ga du leer gis nga boo jëloon maf bàyyi ba diggu bëccëg nga taal ko du am njariñ boo ko taalee guddi lay am njariñ sëñ Babacar Si nag mooy Badru Duja mu ni bi gën a neex nag ci jikko mooy wa uqudul ahdi waa fiiha nee na sëñ Babacar Si bu fekkente ni pas-pasu kóllëre gis nga ñun ñii fi toog ñëpp ku ci nekk lu la indi kenn indiwu fi kenn ku dul ki nekk ci biir bàmmeel muy kan muy sëñ Babacar Si moo tax ba yàlla di taxañ suuf gàmmu Ndar ziar général woote Tiwaawan dafay fees dell ndax lan ñi nekk ci biir bàmmeel ñoo ko liggéey wa uqudul ahdi waa fiha gis nga sëñ Babacar dafa fonkoon gis nga nag taalibe sëñ Babacar Si laa te li ñuy wax ci sëñ Babacar Si yépp ci ay jikko yi rafet nekkul ci yow jaru ko déedéet ndax alxaaji Xuseenu Jéen nee na sëñ Babacar Si yurabbi yuraqi xaaluhu wa maqaaluhu wa fi sawqihi saadul muridina lil badri yurabbi xaaluhu alaaji Ousseynou Diène nee na comportement Serigne Babacar Si dafay yar taalibe bi himmatin aw bi xaalin xaaza tarbiyatin bi himmatihi ay bi himmati ruuxihi te muddul muridina wa bi xaalihi turabbihim wa uqudul ahdi waa fiha sëñ Babacar Si dafa fonkoon kóllëre ba sëñ Babacar daawul lekk guro gu weex ñu ni ko lu tax doo lekk guro gu weex mu ni guro gu weex day soppeeku te man Babacar Si du ma soppeeku du ma ànd ak luy soppeeku sëñ Babacar Si daawul ŋàddu guro ñu ni ko lu tax doo ko ŋàdd mu ni ànd boo xam ni ba ñuy ànd fekkewu ma ko du man Babacar Si maa leen di teqale sëñ Babacar Si daawul sol lu dul Boniface bis sëriñ Mansour ak sëriñ Cheikh solol ko Boniface mu ni baax na rafet na waaye damaa wóllëranteeg bone carré ku dul wor bone carré doo waru nit kon ku sopp sëñ Babacar Si doo waroo wor nit comme sëñ Babacar Si num daawul waree nit moo tax sëñ Babacar Si ni ku ma jotul ci yow dama laa soxlawul lañ cay dégge mooy ku ñu jot ci moom dañ laa soxla moo tax sëriñ Cheikh ni wa ataaka laa bi diaayatin ahlu safa aw farra anka muanidun isxiila sëñ Babacar Si nee na sëriñ Cheikh nee na sëñ Babacar Si yow papa ñu baax ñu tedd ñu sell ñu yiw ñi mata am ñépp gurgur nañu topp ci sa ginnaaw te propagandoo ci kenn ñu sew ñu bon ñi matu la am wan nañ la ginnaaw te dàqoo ci kenn kon sëñ Babacar Si dafa amoon kóllëre wa uqudul ahdi waa fiha ma wax la ni na rek sëriñ Babacar Si sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu moom mooy coffre-fort bi nga xamante ni yàlla da ko wàccee ci suuf lu tax mu wàccee ko ci suuf pour mu alimenter adduna yépp sëñ Babacar Si moo lay alimenter ku ñuul sëñ Babacar Si moo lay alimenter ku xonq sëñ Babacar Si moo lay alimenter waxuma ko alaaji Abdul Aziz Dabaax moo ko wax alaaji Abdou nee na alim naa yaqinan annaka al kanzu lil wara jamian min alsudaani walbiidi walxumri mu ni ko yow sama mag wa yakfiika izzan yaa giyaathi wa umdati xilaafataka al uzma alaaji Abdu nee na sëñ Babacar Si nee na ko loolu du lu ñuy laam-laamee ñun ñépp a ko xam nee na alim naa xam nañu yaqinan xam-xam bu wér ni ko annaka yow sëriñ Babacar Si al kanzu yaay coffre-fort bi nga xamante ni moom la yàlla samp ci suuf lil wara pour mbindeef yépp
ñu ne ko Alaaji Abdou xanaa tiijaan yi ngay wax wala waa Tiwaawan ngay wax Alaaji Abdou ni waxuma tiijaan yi waxuma waa Tiwaawan damaa wax ni képp ku nekk ci suuf alimentation ba kalay alimenté sëriñ Babacar Si la lil bii di Alaaji Abdou nee na ku weex sëñ Babacar ay alimenté wal xumri ku xonq sëñ Babacar Si moo lay am alimenté wa suudi ku ñuul sëriñ Babacar Si moo lay alimenté mu ni ko yow sama mag sax gis nga waxuma alimentation mais am na leneen loo mën a tiitaroo mu ni ko wayeeg fii ka izzan doy na la sëkk ci tiitar ak teddi nga yaa riyaas yi yow sama xettal Alaaji Abdou nee na su ma demee ba jaaxle ki nga xam ni moom laay dem ci moom mu xettali ma mooy Serigne Babacar Sy borom bone kaare bi te yaakaar naa ni fii ñëpp ku fi jaaxle Serigne Babacar Sy ngay woo te boo woowee Serigne Babacar Sy aajo ba faju ndax man zaaruhu qadra halbi shaati min zamanin yafus bihi maanawa min say bi noxma ayca waaw halbi shaati min zamanin yafus bi maana ومن سيبه نعماه ثور الخليفة والإله أعلاه يغني المريد ما يرضى ويهواه منظر قدر حل بشات من زمن Serigne Mansour borom daara yi xalif général sama turandoo nee na manzaruhu ku ziyaare sëñ Babacar Sy 1 minute wala 2 minutes wala ay secondes qadra halbis shaati kemtalaay diir bi ñuy rattee gàtt min zamanin ci jamono يفوز بما نوى من سيب نوماو yafus dana tuuf bihi ci sëñ Babacar Sy maa nawaa la mu ci yéene lu ko waral min say bi noxmaahu ngir nee na addi sëñ Mansour borom daara ji min say bi noxmaahu ngir sotti ay xéewalam منظر بسليم القلب نعلمنا moo tax alxaaji dut kenn sa baay ba alaaji mbay donde mbay dafa am ku ñu may billet màkka biñ ko mayee billet màkka moo tàggu àdduna yëpp ko mayoon billet màkka ba tiyee ko mu jaaxle di njabootu sëñ Babacar daal di dagg billet ñëw Tiwaawan dem ci alaaji mbay donde ni ko daa am ku ma mayoon billet màkka bi ma mayee billet màkka nangu na billet màkka bi Sénégal gi yëpp tàggu naa leen li ma bëgg nag mooy taalibe sëñ Babacar Sy la alaaji mbay donde ni ko damaa bëgg yow ni ko damaa bëgg nga dem ci xabru sëriñ Babacar Sy boo demee bu fa jàng fatiha bu fa jàng falaxi bu fa jàng naasi dikkal ba jàkkaarloog sëñ Babacar Sy nga ni ko Babacar Sy mu wuyu la nga ni ko mbay donde nee na nga yóbbu ma màkka waa ji daal di dégg ndigal loolu dem ba ca xabru sëñ Babacar fële mu tëdd mu dikk jàkkaarloog moom ni ko Babacar Sy mbay donde nee na nga yóbbu ma màkka daal di continuer jël oto jëm Dakar ba mu demee ba Tëngéej fekk fa benn tànt ab woykat la woon mu ni borom oto bi may ma borom oto bi may ko mu daal di wàcc dugg ca tànt ba ñu jox ko micro bi mu ni xalifa yoneen gërëm na la alaaji bàcc Jóob mu nga ca tànt ba jug ni ko may naa la billet màkk ci barki Serigne Babacar Sy diggante Tiwaawan ak Dakar sëñ Babacar Sy mu jàkkaarloog yoneen na la jàkkaarloog Cheikh ni mu jàkkaarloog Cheikh na la jàkkaarloog As ni mu jàkkaarloog As na la jàkkaarloog yéen ni mu jàkkaarloog yoneen na la jàkkaarloog Serigne Babacar Sy ni mu jàkkaarloog Cheikh na la jàkkaarloog borom bone kaare ni mu jàkkaarloog As na la jàkkaarloog loxo ca kaw ni mu jàkkaarloog yoneen na la jàkkaarloog Cheikh ni mu jàkkaarloog Cheikh na la jàkkaarloog As na la jàkkaarloog Ndar géej jërëjëf Ndar gi la kooku dëkk alaaji Abdou ni ko yaa riyaasi yaay sama xettal mu ni ko yemoo ci yaay sama xettal wa umdati yaay sama wéeruwaay alaaji Abdou nee na su ma demee bay waaj a jàng wala may waaj a daanu du ma jàng du ma daanu ndax am naa wéeruwaay boo xam ni su ma wéeroo ci moom du ma daanu kan la muy sëñ Babacar Sy moo tax sëñ Babacar Sy daan na wax ni kuy wéeru day seeti gannaawi borom dayo ya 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 kuy wéeru day seeti
gannaaw borom loxo ca kaw Cheikh Suyuuxi Abil Abbas Marjayna Cheikh Suyuuxi Abil Abbas Marjayna Cheikh Suyuuxi Abil Abbas Marjayna kuy wéeru day seeti gannaaw borom dayaya Sëriñ Babacar Si nee na kuy wéeru day seeti gannaaw yu borom dayo ya sëñ Babacar Si daan na wax ni bu yaramam mësaana tàng day wax ni feeg déggu leen ni yàlla daanu na du ngeen dégg ni Babacar Si daanu na déggu leen li ma wax de dama ni da daan wax ni feeg déggu leen ni yàlla daanu na du ngeen dégg ni Babacar Si daanu na daan na dem ba wax ni daaneel yàlla moo gën a yomb daaneel ma man Babacar Si xam naa bu ma yemoon fii moom coow li dina bëri daan na wax ni daaneel yàlla moo gën a yomb daaneel ma mu ni feeg déggu leen ni yàlla daanu na du ngeen dégg ni Babacar Si daanu na dafa wéeru ci ginnaaw Seydil Hadji Malick Seydil Hadji Malick wéeru ci ginnaaw Cheikhu Omar ci ginnaaw Mouhamadul Ghali ginnaaw Cheikh ginnaaw yonent bi ginnaaw yàlla te ki nga wéeru ka mu wéeru ba sës ca miir ba bu miir bi daanuwul doo daanu dafa wéeru ci ginnaaw ñu wéeru ci yàlla فلذ به أيها المريد واعتصما juróom-ñaari minute ma dese بحبلي تنل التوفيق ترضاه sama turandoo Sëriñ Mansour Si borom daara yi dinaa la ci firil benn bayit nga bàyyi ma àggale li ma bëgg dawal فلذ به أيها المريد واعتصما nee na yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg a wéeru booy wéeru falus bihi wéerul ci Sëriñ Babacar Si ayyuhal muridu yow taalibi bi waxta si man te nga ngooy ci moom بحبلي تنل التوفيق ترضاه jàppal bi xablihi ci buumu sëñ Babacar Si boo ko defee tanali tawfiqa di nga am dëppalek yàlla te boo ko amee tardaahu yàlla gërëm la te wa ridwaanu minallahi akbar yaa ngi koy amee kan ci barki sëñ Babacar Si radiyallahu anhu فلذ به تنل المفاز حيث جرى jërëjëf من لاذ بالأولياء يظفر بمن حاه moo tax dama ni sëñ Babacar Si daan na wax ni daaneel yàlla gën a yomb daaneel ma xam nga tey kuwaajo yow boo ma ëppoon doole bëgg maa néewal doole dàq ma daw ba ca ginnaaw Balla Gaye làqatu fa Balla Gaye làq ma nag taxaw nga fas yéenee duma Balla Gaye ba pare door maa duma Balla Gaye gën a yomb duma ma dafa yàqatu ci ginnaaw yàlla làq ko moom sëñ Babacar Si ah mu ni ko nag xilaafatakal uzma ayaa waasi a saydi mu ni ko aya a sayidana alaa jàbb ni ko a sayidana yow suñu sang li ma lay ñaan mooy kun lii nekkal pour man malazan wéeruwaay yaqiini nga may fegal allazi la nga xam ne axshaahu ragal naa ko minal bu'si wa durri li ma ragal yépp fegal ma ko fi alaa jàbb nag ni ko ni sëñ Babacar Si wa ma ahadun fi dëhri arjuuhu xayrakum bu ayda abil mansuuri malja amu tari alaaji Abdu nee na sëñ Babacar Si bi ñu jëlee sama baay alaaji Malick dugal ko ci suuf wan ko ci ginnaaw xool naa adduna yépp ku ma yaakaar ku dul yow nekku fi mu ni wa ma ahadun amul kenn arjuuhu koo xam ni maa ngi koy yaakaar xayrakum ku dul yow sëñ Babacar Si bu ayda waxul baada bi ñu suulee sama baay ba pare abil mansuuri malja amu tari alaaji Abdu ci mbaax ga moo tax bañ ko dugalee biir bàmmeel alxaaji Xuseynu Jéen ni ay tamatil maniyatu diina rabbi sama papa ni deelam daan def rëy na waaye tey li mu def mës la def lu ñu toll ñu ni ko lu mu def mu ni dafa fekk ndeyu diine baayu diine muy kan muy alaaji Abdul Aziz mu rey sul qulubi wa mawtu ko bëghtatan saddul juyubi mu ne alaaji Abdu jekki-jekki gi nga jekki-jekki rek dem mu ngi mel ni xooli nit ñépp dañ koo far mu ne alaaji Abdu jekki-jekki gi nga jekki-jekki dem mel na ni nit ñépp ku ci nekk yaa ko doon jox dépense jekki-jekki rek téye ko moo tax alaaji Abdu Aziz Dabakh ba mu génnee àdduna bàyyi woo fi lu dul 100 000 francs 100 000 francs la fi bàyyi bi mu génnee àdduna mu ni ko wa ma ahadun arjuhu fi dëhri xayrukum bu ayda abil mansuuri malja amu tëri alaaji Mansuur ni ko aminun naqiyul qalbi aminun mooy ku wóor ku ñu wóolu waaye ki nga wóolu ka mu wóolu boo ko xeebee loo di lay as nga mu wóolu as ku mu wóolu sëñ Babacar Si la wóolu mu ne aminun ku wóor ku ñu wóolu naqiyul qalbi mooy koo xamante ni xolam dafa sedd wicc
ay ca kon bokk wafaqana allahu wa iyaakum li taatihi bëggoon naa leen wax alaaji Mansour alaaji Habib Serigne Cheikh sëñ Mansour Mor Saasum ñooñu ñëpp ku ci nekk li mu wax ci sëñ Babacar Sy waaye bu yoon jeexul waaxu si lu jeex wafaqana allahu wa iyaakum ci sëñ Babacar Sy le digne héritier d'El Hadji Malick Sy dont Quesnot disait qu'il était un fin lettré d'esprit ouvert et tolérant mais aussi un croyant fervent convaincu du caractère spirituel de sa mission de chef de confrérie islamique. Serigne Babacar Sy a réussi à transformer de fond en forme la mentalité du talibé Tidjane. Il voulait qu'il fût un modèle en tout genre, l'homme au bonnet carré, sublime, mirifique, décent, célèbre, l'homme aux qualités recherchées telles que la décence, la justice, à la résignation, au sourire débonnaire, à la grandeur, à la magnanimité, à la pureté propre aux ascètes. Celui qui a succédé à son père Seydil Hadji Malick Sy pendant 35 ans, 1922 à 1957, sur le trône faisant face à 3 adversaires, ceux de son père, de la religion et de lui-même. Lui qui a su vaincre les adversaires les plus aguerris, les plus féroces, tels que les contingents d'ici-bas, la volupté, l'épicurisme et les délires sataniques. De telles prouesses lui ont valu la chanson Mbaye Danga, traduisée par Mbaye. Vous avez remporté la palme, interprétée par Alhaji Mbaye Dondem Mbaye Danga. jóg leen màggal Serigne Babacar Sy, tàccu leen Serigne Babacar Sy, fitasu leen ngeen màggal Serigne Babacar Sy, jaawi leen ngeen màggal xalifatul xulafa qudwatuna Abu Bakrin wafaqana allahu wa iyyakum li taatihi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ya sayyidi ya rasul lalla ya shafi'ana yawman yunadil muna di fihi la wa ya sayyidi ya rasulallah shafi'ana yawman yunadil muna di fihi la sang ba ca Madina ujubatun qad badat min yawmi mawlidihi bihi li najmi atima bil kufri basa ya sayyidi ya rasulallah shafi'ana yawman yunadil munadi الأمين ويتلنا بشر الهواتف في ليل الولادة دارت ذاك شأن أتى لليوم ألا يا سيدي يا رسول الله شفيعنا يوم ينادي المنادي sang ba ca Madina yawm faniran fur sin fihi qad hamatat kisra faqad hamalil إيواني يا سيدي يا رسول الله شفيعنا sang ba ca Madina عيونهم بمتينا عن عيونهم جاء المعين معينا منه إكفاء يا سيدي يا رسول الله شفيعنا يوم ينادي المنادي في sang ba ca Madina lillahi faslun nama tibul usuli lahu
أبوه آدم إن الأم حواء ما بين يا سيدي يا رسول الله شفيعنا يوم نجونا المنادي في الأمين ويتلنا أكرم بفصل من الأطهار واسطة من غير واسطة نالته زهراء بين يا سيدي يا رسول الله شفيعنا يوم نجونا المنادي في الأمين ويتلنا تم الفخار لها من سهل وضعي حبيب بن شاع منه لها جاه وبأوى بين يا سيدي يا رسول الله شفيعنا يوم نجونا المنادي في ويلا قدان وياليوم نتارى نيرا تزهري سادلة إلى اليتيم كفى فخر وقمرا بين يا سيدي يا رسول الله شفيعنا يوم نجونا المنادي الأمين بيتنني يوم لمولده حلت ملائكة الرحمن قد شمتت فالكل قرر بين يا سيدي يا رسول الله شافعنا يوم ينادي المنادي في الأمين ويتلني يوم به معجزة ذو القرم واضحة بها فتشهد أن داد وأنحى يا سيدي يا رسول الله شافعنا يوم ينادي المنادي في ويلا كدن والقادس تبانت من الأبصار يا عجبا قصور قيصر بصرى فيه لا يا سيدي يا رسول الله شافعنا يوم ينادي المنادي سنگ بچ مدینہ عاشعات البدر في ليل الولادة تسري من عاشعات بدر فيه أضواء يا سيدي يا رسول الله شافعنا يوم ينادي المنادي في
sang ba ca Madina fiihi la adillatu tak fi min siyadatihi fa kam badat midhatun lil badri kharra ya sayyidi ya rasulallah shafi'ana yawman yunadi al-munadi sang ba ca Madina tara muharramanut kin min ajaibihi bi miqwal